lan moo leen jote ndax lan peut-être sa borom kër dala doon soxla teg la loxo nga bañ loolu dafay nekk poids bu diis pour nga nettali ko ne daf maa soxla woon ma bañ borom kër gi tamit day nekk poids bu diis a diis pour lan mu ne dama koo soxla mu bañ kon loolu tamit ñàkk communication moo koy waral kon toujours rek sa borom kër bu la soxlaa dangaa war a nekk prête lu ñu naan dangaa war a pare foo tollu jigéen day pare waaw day pare dangay pare waaw jeeg day pare waaw mel ni sama doom waaw dangay pare tout le temps rek nga xam ne bu la soxlaa rek dangay ñëw mais bul def ma soxla la teg la loxo rek ah nga ne ko teggi ma sa loxo ah lii laa la laaj boobu ba léegi mënoo fexe ba def ko ah nangam sangam sama ñaw ba mu ko yóbboo si tailleur bi nangam sangam indi fa ay détails yoo xam ne yu maara détails yu bari lool te du ko jar kon communication dafa war a daw dama laa nam nee ko maa la raw ah lii laa bëgg nee ko ci yaay ci yow lay des ah taggal ko ay maamam comme ni ma ko waxee woon ah waaye déedéet danga fay nekk naan ko waaw sama nangam bi sama sangam bi yàq communication bi góor ñaa ngi feebar yu baree bari tey jii ci lal ba la déparé ah faiblesse sexuelle bi ñuy wax fu nekk ñu dugg fa di faju jigéen ñee leen ko teg ñu ci baree bari ndax lan dala koy teg rek nga teggi sa loxo bu ko defee nga coupé appétit dootu ko xam su bëggoon def sax dootu ko bëgg ndax lan ñàkk keesa ga nga ko ñàkk kees kon toujours rek war ngaa xam nan nga ko war a accueillir par exemple ni ngay wàcc soo nu liggéey sa doom daw di la gàttandu soo ko peeralee da ngay gis ni muy def noonu rek la jigéen góor ak xale ñoo yem boo leen naxee rek am leen kon tout le temps rek dangaa war a pare gàttandu ko xam noo koy defee tout le temps communication ci kaw lal bi yéen a ma gën a xam boole ko wax ju neex baat yu neex surtout bu ngeen nekkee en action dee leen waxante baat yu neex a neex ndax loolu tamit day gën a neexal sëy bi da koy gën a neexal en plus day yàqamti loolu di am tout le temps baat yooyu ngay wax ci biir néegu sëy baat yooyu ngay wax bu ngeen nekkee en pleine action bu ko fàtte loolu noonu kenn du ko fàtte am na fooy toll même bu nekkoon ci digg liggéeyam sax même bu nekkoon ci digg liggéeyam sax xelam des fois da ciy daw ndax baat yi na muy neexee ak na muy duusee du ko gaaw a fàtte mais soo doy def su la tegee loxo nga bañ wala nangam wala ngay xuloo ci biir lal bi moom du yàqamti loolu te du sax xelam sax du ci toog ba dem ci ndax ñi fiy toog ay weer ñaari weer duñu am rapport noonu lay demee du question ne bëgguñu ko déedéet waaye nañ leen koy joxee moo leen dul neex moo tax kon dañuy déggee ne toujours rek dafa war a neex kon wa anshiruhunna bil